إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki soppe yi mbokki jullit yi ñi ngi leen di delloo nuyoo di leen ziyaar ci suba gi di ñaan yàlla kaddu yi fekk leen ci jàmm yàlla mi boroom jàmm yàlla nañu dolli jàmmam ji ci fu ñu mën di nekk ci àdduna. mbokk yi fu waay man di nekk rek ñi ngi saafonteeg yow di la jox sa wàccuwaay bi la suñ boroom subhaanahu wa taala jox waaye daal di àndaat ak yéen ci li nga xam ne kenn ku nekk ci ñun ñu ngi koy bàyyi xel muy dunduk doomu aadama ci biir këram. dunduk ñaari way dencante yi nga xam ne saa bu ñu sosoo rek am na société bu ñuy waajal. société boobee suñu borom subhanahu wa taala mu soob ko mu wërsëgal leen njaboot. kon yokk nañ njaboot googee ñu fas ko yéenee yar ba ñooña tamit di indi ñeneen kon ña nga yokk. loolee ñuy sos ak fas ko yéenee yar ci lan mooy ci yarub diine ndax ay jullit lañ ñooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te kenn ku nekk bëgg na mu yokk te loolu rek bokk na ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko. mbokk yi mu doon koo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënoon ci këram gën ci soxnaam gën ci njabootam waaye gën ñu ñun ñëpp. yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal nu ko muy suñu yonent dénk ñu lu baree bari ci kaddu yi nga xam ne moom la fi bàyyi. kenn ku nekk nag war di ko bàyyi xel li ëppoon solo ci li ñu koy tagg mooy jikko. dañu dem ba gis ne jikko yi lu baree bari réer na buñ ko séddale woon ñetti yoon ñaar yépp jaxasoo na benn rek fi des nit ñu baax ñi di ko xëccoo. am na ñenn ci ñun ñoo xam ne ba léegi ñoo téye société bi ci ab yar ci ay jikko ci doxalin ci jëflante. kon benn boobu nga xam ne moo téye société bi na dañoo war a fexewaat ba ñaar yooyu dem ñu indiwaat beneen bi bu ko defee ñu am ñaar mu des benn ñi di ko xëccoo. yàlla yombalal ñu ko waaye kenn ku nekk ci waajur yi bopp bu ubbi rek ba tey te mbokk yi dara jógewu fi lu dul yar bi. kon yàlla nañu yàlla suñu boroom may jot guñ leen bàyyee xel yàlla may ñu xel mu dal ak xol bu féex bañ mën a ëmb suñu njaboot yi xëccaat leen ci li ñu nekkoon te dara du leen ko may lu dul teg leen ci li alxuraan wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi. waaye bu ñu duggee ci biir nag tey dañuy dem seeti xale yi ndaw yi nga xam ne jànq ji ñi ngi leen di maye waaye nag jànq jooji nag groupe boobu bokk na ci tomb bi nga xam ne mooy tas néegi sëy yi wala mooy dunduloo nit dund gu mitti goo xam ne du ca mën a fexe ba jóge ca ndax ka mu taseel la ak nam ko amee ak ya nga xam ne wane nañ ko ca jikko ya nga xam ne gis na ko ca ak ki mu séqal kooku kan la ban jikko la am. yooyu moo indi nag métit yi nga xam ne mooy point bii ñu jël tey muy lan muy may nit ku mu bëggul may nit koo xam ne ka mu bëggoon mayuñu ko ko. loolu indi ay mbir yu bari ñu bëgg cee jaar bu ñu ko bàyyee xel xëy na ku ci duggagul moom du ko def ndax ay mbir yu bari la indi ginnaaw bu ñu nettalee jaar-jaar yi ci am ak tomb yi nga xam ne ñëw na ci biir néegu sëy yi. mbokk yi ab soxnaa ngi nii macha allah fukki at ak juróom-ñaar yu topp tuuti la am waaye mi ngi doon bëgganteeg koo xam ne ñoo bokkoon classe. yàlla dogal ñuy dox ba papa ji ne daf koy maye ba mu am fukki at ak juróom-ñett ba dugg fukki at ak juróom-ñeent ci la ko papa ji commencé wax nag bi mu ñibbisee. papaam ku daa dem la toogul woon tey tukki waaye bi mu ñëwee gis ko dana ko waaye yow lan ngay xaar ci ñu di la maye mu ne ko man de papa damaa bëgg a jàng ba ci kanam. mu ne ko jàng mi moom boo ci yeewoo rek
man samay doom ajuwuñ ci njàng mi nañ aju ci ku baax ku leen yor waaye baax na te nee nañ kilifa googu war naa bàyyi xel lii ñuy wax mooy jël sa baat moom ko ba jàpp ko ceenee ko ñëpp am na ñoo xam ne da nga leen lor am na ñoo xam ne nag da nga leen defar mbokki jullit yi bi mu defee loolu bi mu delloo léegi nag mu nekk fa ak benn xaritam xarit boobu nag bëgg deuxième femme xarit boobu daal di ñibbi si ginnaawam ñëw nuy si yaayam xale bi fekk ko fa da kaa fekk jàngi waaye moom ma ngaa kam bëgg ñu nga doon bëggante ca bañuy xale bokki jullit yi boobu xamal xale bi ne ko suñu amee bag rek ñu marié bi mu amee 20 ans 21 ans bi nag ci la yëf ya nag ñëw muy lan may ko ki nga xamante ne bëggu ko bis bi muy wàcc ci la ko ki muy àndal wax ko ne ko suñu mois de mariage de war nañ koo jàpp comme que am nañ bakk ñu toog di xool ba ne décembre ca xawma lan nouvelle boobu la doon indil yaayam moom xam na ki mu bëgg waaye wax mësuñu ko yëgale seen papa xam ngeen lu tax mooy papa ji ku tàngoon diine la ku metti woon la ku jël kàddoom laxas ci njaboot gi yépp yeew leen ci benn buum bokki jullit yi loolu dafa metti dañu koy tere lu tax ñu koy tere mooy loo gis rek waxtaan ak masla ak ñemeloo sa bopp say doom ba luñ la bëgg a laaj mbaa luñ la bëgg a wax mën a ñëw ba ci yow ñu wax la ko loolu ak lewet moo koy maye loolu ak ñemeel sa bopp sa njaboot moo koy maye loolu ak ñeme responsabilité dina ko maye loolu may nit ñi jàmm ju yaatu ci say soxna ci sa njaboot ci say dëkkandoo ci sa dund nekkoon na koo xam ne dëkkandoo yi amuñu problème da leen a may jàmm bu génnee day oyof tooy waaye bu duggee ci kër gi ñëpp toogati benn place bokk yi loolu bari na ñu war di ko bàyyi di wane ne loolu taxul nga nekk kilifa wala taxul ñu teg la sa place wala taxul nit ñi jox la loo xam ne waroo ko am déedéet kilifa ga gën a oyof gën a am yërmande ci njabootam gën leen a ñemeloo boppam ñooñe lañ gën a respecté ñooñe ñooy am réussir ci biir doom yi ndax xale yi léegi dañ dul ay xale boo leen gisee dundin yi ak nit ñi ak seeni xel ak seeni xalaat dalay leer na ba nga tolle ne ñoom mii xel amoo ko woon lu sensé nag da ngay sensé ci sa méthode yow ci sa yar fas yéene leen cee xëcc xale yi léegi forcé yóbbu leen boo forcé ñu gën daa mën a forcé boo dee wax ñu nëbbu la boo nekkee kuy dogal nag depuis nekk di def nangam far ñoom dañuy gën a nag accéléré kon li fi nekk mooy nax goo xam ne ak ñemelu ak oyof ak di leen wax fàttali seen bopp fu ñu toll kooku dañu koy jox cër da ngay dégg ko naan man sam papa laa xamul nan laa koy def yërëm na ma bëgg na ma su ma tardee sax day ñëw di ma woo téléphone ba xam foo nekk man mi nga xam ne mag laa moo tax duma ko mës a fàtte sam papa bi mu gënee nekk xale daf ma daa yóbbu ba école du ma jëndal lu nekk buy dem sax du bëgg a dem day dem ba yàgg moo ñeekuwaat ñëwaat mayaat ma leneen loolu bu ma masaan woon ginnaaw daf may yokk may jàng di ñafe di jël première deuxième sax su ma ko jëlee dama ko koy rusa wax ndax ni muy sonnee ci samay études kon foofu la ñuy séentoo waajuru góor bi waaye du tàngaay ak ragalloo ñépp ba kenn du mën a wax ak yow loolu taxul nga nekk wala ñu déggal la mbaa nga mën na man ne man may kilifa gi loolu doon nga ko ba pare ku la ko jox moom nga ku la ko joxul moom nga waaye lépp lu ànd ak ñàkk a waxtaan gàtti wax tàng naqari deret kenn du def loo gis kenn du wax loo dégg kooku taxut a doon kilifa yaa ngi yàq ci yar bi lu baree bari te say dooma nga lay nëbb lu bari ñooñu nag ñooy génn soqee ko ci ñu baax ñi nekk def loo xam ne ëllëg ñëppay taf seeni gémmiñ lu tax mooy nëbb réer na la ndax bu fekkee da ngaa naqee dara gone gi bu ñëwee duutu wax gone léegi dañ koy kal ci seenu portable rek jàpp dugg seenum néeg doo leen gis am nañu leen di wéttali ñoo ñee di leen wéttali yow sa naqari deret googee ak sa ñàkk googi nga xam mënuñoo wax ak yow mënuñu loo ñeme loolu moo waral ñu tëju ci boîte bu ñu génnee lañ bëgg a def ca yoon wa suñ ragalul yàlla dëgg yaroo leen ci danañ def lu leen neex mooy indi nag toj yi ci biir ne kër yi kon nañ leen di bàyyi xel njaboot gi bu baax a baax
dara yarul njaboot nag lu dul laa biir ak yaatu ak communication. mbokk yi am na borom kër yoo xam ne seeni doom dañ leen a respecté di leen bàyyi xel fuñ mën di nekk. xam nga lu leen ko may di def seen devoir fuñ war a ànd ak ñoom ñemele loon seen bopp ba luñ bëgg a wax seen papa wax ko am na ñoo xam ne njaboot gu jigéen wala gu góor amul lu ñuy wax seen yaay moo def safaan ba moo weex waaye seen papa lépp la leen xamal ñu yërëm ko topp ko ci li ñu bëgg te bàyyi ay kàddoom du taxawaalu ndax moom góor li muy dox ci intérêt bariwul moom sab intérêt lay dox waaye jigéen day dox intérêt am doxaale sa bos yaay ji nga xam ne moom jubul ci noonu lay mel yàlla nañ ci yàlla musal mooy waral doom ji nag nekk di ut keneen du ko wax baayam de moo ko koy nëbbale ba far mbir ma nag yokku xale bii ne bi mu amee at yooyu nag ba war a takk kooku di seenu weer wu ñuy defante ba jàpp seen dat baay ba nekk mayee na ko ca fa mu tukkee ba waa ji mi ngi ci dëkk bi mbokk yi neen ci timis gi bi ñu ñëwee di indi premier cadeau bi iPhone la 1 million teg ci taabal ji waaye bi xale bi jigéen bi wàccee dafa fekk yaay ji muy jooy mu ñëw na ko yaay na nga def mun ko mbaa di sa yaram bi day metteeti buñ commencé jàng kenn dut la mën a dimbali ci kër gi waaye nañu yeewu fajar man su ma yeewoo li nga ma séddee def naa ko damay régler sama montre waaye ñii dañuy nelaw ba heure bi jot léegi duñ mën a def li nga xam ne moom lañ war a def ci kër gi nga nekk ci boole kook togg ak yekk dafa metti waaye ñun ñëpp ñoo war a régler suñuy rêve jàpp ci kenn ku ne ba kër gi bu ñuy dem moom togg dong ngay def waaye xam naa sa yaram bee metteeti ndekete baay bi moo ko woo ne ko ngoon lañ koy maye sama xaritu diw moo koy maye ca quartier nangam ñoom na buñ fa jógee dinañ taal seeni oto ñëw foofu nee na woowoon na xale bu jigéen bi muy ñibbi ne ko su ma demee na ma def say mag dong laa lay def su ma gisee ku ma ñaan jabar dinaa ko maye mun ko papa maa ngi lay ñaan bu ma ci boole man de su ma sañoon doo ma ci boole ndax man am naa ku ma bëgg mu ne ko du yaay utal sa bopp mbëggeel yow bay ut kene yow koo bëgg googu ngay def te tàggoo ma sax dina tax ma may la yow ñeme ngaa bëgg kenn te yëguma ko mu ne ko damaa bëggoon rek nga may ma fu ma la ko mën a waxee waaye boo ma ko mayee day papa mënumaa wax de samay mag fi lañ jaar kenn ku nekk sa bisub maye dangaa jooy bay bëgg a dee waaye dimbali ma ngir yàlla dinaa la wax ki ma bëgg waaye bu ma ko may bu ma may mukk ma xamul bu ma def mukk ne samay mag dama la ko ñaan ba léegi kenn ku nekk yaa ngi souffrir ci sa biir néegu say ndax ñàkk a bëgg kan ko may te buñ la ko waxee nga ne jigéen du bëgg day miin yow sama papa bu ma def noonu mukk ndax man maa ci mujj dama la ko ñaan ak ci jógal fii ana goneeg di décider boppam du lee tax société bi yegsi fii mu yegsi commencé di ko xas ci téléphone bi ñemewut a coupé téléphone bi ba téléphone ba coupé mbokk yi booba xol commencé naa yàqu ñu daal di ñëw jóge fa yaay ji jóg togg reeram ñu séddale indi xale bi ne ci biir néeg bi di jooy rek biñ ko waxee day jooy ba biñ ko yóbbu pour mu nujji ñooñ yaay ji nga xam ne moo bokk ak yaayam day ak baay moo ci nekk di fomp bañ solal ko yére indi ko teg waaye mi ngi ne pat am mag nag a ngi ci biir moo xam ne moom bu xoolee day xam biñ ko joxee portable bi ak ni mu riche ak ni mu chéré ak ni ko xale yi di accueillir moom accueillir wu ko noonu dana joxal sama tante ñu jël xaalis bi jox ko mu ne jox leen ko jël ay loxoom ngëpp sëgg ñu naan ko macha allah diw moom lee mu woola fii kay moom nangam ak ko yàkkamti woon xarit yi ku ne di tooñ muy muñ kese waaye bi ñu génnee nag bay ñibbi seen kilifa famille bi ñëwoon bu ko woo mu ne ko waa yow diw jigéen ji nga dugg ndax bëgg na la mu ne ko waaw papaam ku baax la day xale nag mu ne ko day xale de waaye du xale léegi yi de xale yañ daa def gii may amatul maye yooyu bu njëkk la waaye maye léegi yi da ngay laaj ba xam bëgg na am déet te kii de maye kilifa la def maye kilifa nag loolu xale yi ci boppam ak société bi ni mel ñoo ci doxatul te sëy day ci jamono ji ñu toll kuy takk soxna rek war ngaa takk ku la bëgg
ndax nga dimbali waaleel société bi. fi mu yegsi de doom yu baree bari yi génne ci yi xeeti may ñoo nekk di mbëkkante ci biir société bi ba nga xamante ne kenn mënatu ko téye te su ma sañoon de da nga takk ku la bëgg. xale bee da lañ ko yóbbu la muy riche laalu ko lu ñu wax it muuñ rek lay def pare ci bañ lay tuddi gisuñu ko mu def benn xaraka buy wanee ne dafa bëgg ba lii. man de gisuma ko, mag laa nag, du ma magum gisoon naa ko déet, waxoon naa ko lay doon. mun ko papaam daal wax na ma ko waaye nee na ma xale la, il faut ma naxanteeg moom ndax affaire bi moom da koo bett, tàgguwu ko sax. xam nga diw moom kilifa la ci biir këram, moom loolu ñëpp ko ci xam. kon mbokk yi yéen a ngi yàq biir néeg yi. am na ñu koy dund li may wax ni tey. xale boobu su ma leen waxee ne mi ngi ci néegu sëyam ba léegi jógee gu fa. bi mu demee ba sëyi keroog bañ koy jox borom këram ba mu koy jël, wallaay mbokk yi lu méttee ngi noonu, lu kenn dul fàtte. ku ko déglu ngal la bu ko teg sa doom. bu dee yaay ju ko fekk na nga woo papaam ba mu ñëw nga laaj nga wax ko ko. bu dee papa joo xam ne yaay jee indi kooka, papa jëna jóg wax ko ko ba mu leer. lu dul loolu da nga jàpp sa doom yàq addunaam ba du defar sax àllaaxiraam. mbokki jullit yi, parents yaa ngi koy def. mu ñëw jël si ko, nee na bi mu xëyee woo ko ne ko dama lay jël suñu dem lim de yàlla xaw ma. nee na moom tontuwu ko, mu raccroché téléphone ba ñëw gaare oto ko tey timis. yaayam ak tantaam jënd nañ yam war a àndal yépp. nee na mu woo ko ba mu dugg ci oto bi mu ne ko dama bëgg nga may ma gaare déglu li ma lay wax. xale bi jigéen bi mu ne ko dama lay ñaan fii man ak yow rek ñoo fi nekk, kenn ñetteeluñu ko du suñ borom subhanahu wa taala. ma lay wax ne man sa moroomu doom laa, man xam naa loolu. sam papa mi ma maye ci loolu la dund ci ñun ñëpp. maa yëg nga ne sama mag yi sëy yëpp seeni xol yàqu na ndax lan may leen kuñ bëggul. kenn ku nekk nga bëggoon may ñu la ko, te dara waralu ko lu dul naqari deretu sama papa. gëm baatam ba du ko laalale suuf. sama ñoom yaay ñëpp amul ku koy ñemee wax dëgg sàkkaa ñun ñi. yow nag yàgg nga ak moom, xam na la bu baax, xam nga ko, xam nga sax ak naqari deretam ak kilifteefam. waaye kilifteef gii ngeen jël defe ne mooy doxal kër yi, mooy régler njaboot gi, mooy yàq njaboot gépp. man nag maay ki la koy wax. lii nga may yóbbu nii wallaay boo ko jëlee jël ko ci doole. waaye yéenewu ma la ko, bëgguma la dama bëgg nga wax nga may ma sama baat. bu la neexee jëla portable nga enregistré li ma lay wax, ma waxaat ko nga mën koo joxaat sama papa. sama xol bii dama lay seereel ne nekkoo ci, bañu ma la yow de, mais man ci sama jëm bopp maa la bëggul ngir def la borom kër fas yéene sëy ak yow. man dafa am ku ma bëggoon ba nekkoon ak moom ba nga xam ne suñu date de mariage sax ñi ngi ko doon jàpp. ma lay ñaan bu dee jullit rek nga te yàlla rek tax nga en tant que parent nga delloowaat lépp loo ma may. man laa la guma ci dara, portable bi sax dajjiwu ma ko. xaalis bi dama ne sama yaay na ko paquet dërëm bu mu ci def ba ma wax ak yow ba pare. dama la koo ñaan ngir jëmmi borom bi. mu ne ko yow kon dangaa bañ sëy bi. mu ne ko moo ne wax nañ ma ko waaye gëwuma ko. waaye est-ce que xam nga ne yow ci samay loxo ngay deewee. dinaa la def loo xam ne doo mës a bouger sama kër te dëgg ma sëyal force, ndax man ba ma lay bëgg booba xale nga. mu ne ko def ko, boo ma defee loo xam ne teyuma ko, dama toog nii rek, bu boobaa loola duma ko lijjanti, nañ ko bàyyi mu dem ilal yowmal qiyaama. waaye bu fekkente ne nag maa koy man dara jotuma, kenn defuma dara, duma la mës a sëyal. mu ubbi oto bi wàcc dellu seen kër. waa ji toog ci oto bi ba yàgg mu dawal ko ñibbiwaat këram. ñu ñëw mu ne nañ ko jàppal bis mu sëyi. mbokk yi ñu jàppal ko mu sëyi. biñ sëyee ba ñëpp di ñibbi ca ngoon ga, moom xale bi de niñ bàyyi woon lal bi ak wëlis ya nañ ko tegalee ci seet boo xam ne lu ne jëndal nañ ko ko, mu bank ko di jooy ak sañse bu mujj ba. bëggu ca dara. ki muy bëgganteel moom la wootanteel mu raccroché sëriñ bi doog a dugg si. bim ñëwee ne ko xam nga lu ma bëgg, far force la
mbokk yi suñ leen nee dañoo takk sax tànk ya ak loxo ya, moom xale bu jigéen bi de mooy wax, lu metti lay dund. yal na ko yàlla suñu borom dolli xolu muñ. nee na xawma lu ma def, maa ngi ci kër gi ba léegi, bëggatuma dara. su ma jéggee sama tànk ci mbedd mi rek nee na attanuma ko, damay dellu si waat toog. su may dem marché damay waaxu, fulla ju mat sëkk laay def ca marché ba daal di gaaw. awma ku may nuyu mbaa ku may wax. suñ kër bu ma leen nee ba ma sëy see ba léegi benn yoon laa fa dem te ñoo ànd. duma bàyyi ma dem fenn. tey kookee ma doon waxal xaar na ma ñeenti at ngir ma tas ci sëy bi, tey takk na soxna. loolu mooy naqar bi tax ma indi ko. di wax parents yi képp ku ko dégg, bàyyi leen xel sama moroom yi ci duggagul, ngeen bañ leen a teg lii may dund. te xam ngeen ne Sénégal deuxième position bi mooy dem ci maama nii. man li ma nekk yër naa ba xam naa ne nekkul loo xam ne sama sago la. kooku maa ko wol sama bopp ne ko demal takki keneen nga dund sa dund te xam ne man ak yow duñ dund. ndax nii sama xol bi toogee ci kër gi mënumaa wax, mënumaa dem. am naa ñaari doom, baye bu nga dem takki keneen. xale bu góor bi doog a takki keneen. waaye li ci gën a metti tax ñu di ko wax mooy mbokk yi, nee na saa bu ko sëriñ bi di jël ci kaw lalam, nee na kooka rek lay jëli ñëw indi ko ngir mu mën a yëg sax dara. auzu billah. jooje jëm nee na moom lay jël mu di ko xoole ki toog ci kaw. nee na su ma demee sax bay jël ci moom dara, nee na soxlaa lu ma ko dara. boo leen ma gisee da nga naan kii jàngul. sama njàng moomee pakete ko ba mu yegg laa def di ko dund ci kër gi. du ma génn ba léegi raxas fóot ak sang samay doom di ko toppatoo. nee na moom laa nekke man. fu mu toog ma toog fa. ndax lii mëtta xalaat ëllëg yowmal xiyaam nga jàpp nit yàq addunaam ba mu yàqu, def ko loo xam da lay topp comme leneen. mbokki jullit yi, te ngay mag di muskallaf xam ne kii bëggu la sa moroomu doom la. man ak kooku aawoo taawo maa ngi mooma maase. te saa bu duggee ci néeg bi danaan ma lu ma la waxoon ba léegi, jël sa xol jëlagoo ko nga ma nekk ci nga bëgg ma ba léegi. mu ne ko mukk. waaye nag toog naa force ndax waxoon nga ma ko. ma bàyyi lépp ci loxo yàlla. xool leen boobu natt te leer na ko ne du ca jóge.